أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat fii ci daaray Jaalibatul Maraaxib Tuuba Luga ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadiim tey nag ñu am yéene def téere bi mu tuddee jataayi texe. bala ñoo tàmbali téere bi ñu leeral baat yi nga xam ne sëriñ bi dana ko faral di jëfandikoo gannaaw nettali yi. lii ak yete la saa su ma nettalee dara teg ca wér na lool mooy lu doomi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu wax wala mu bind ko wala mag mu ko fi fekk wax ko. saa su ma bindee wér na kese mooy lu mag mu jële ci ku fekke wax ci téere bi. saa su ma nee siiw na mooy loo xam ne ka ko wax jëlewul ci ku fekke waaye dana sàmm diineem. saa su ma nee wër na mooy lu bari lu ñuy nettali ña koy nettali mën nañoo mel nu ne. saa su ma nee loolu mooy gàttal gi mooy dagg naa ci waxi ku dul sëriñ bi dara wala ma indi nettali bi ca anam gëm gën a gàtte bàyyi yeneen anam yëm gudde lool. ba tey ñi ngi fàttali ne képp koo xam ne dégg nga ci téere bi dara loo bëgg mu àgg ci sëriñ bi wala nga am yéeney jàpp ci liggéeyu sëriñ bi ci téere yi mën ngaa jokkook sëñ Malick Diouf mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk loolu ca kër ga. lii mooy numéro am 77 976 20 97 77 976 20 97. bismillahi rahmaani rahim barke Borom Tuuba. kon tey ñi ngi ci jataayu texe. sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim moo koy dajale ngir leeral lenn ci ay dégg-déggam ci yenn waxtaani sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu. yal na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu te jëriñ ci mboolem jullit ñi rawante naag murid yi rawante naag waa Tuuba almahruusa. ñu ñëw tey ci xaaj bu njëkk bi ci jataayi texe. fii la tàmbalee audu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi ddin. ginnaaw loolu lii waxtaani sëriñ Tuuba la xaadalahu llaahu maxtaaralahu. ulaika alxawmu laa yashqa jalisuhumu id yaksibuuna almuridina saadaati. ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi am na ku mas a bind sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ab bataaxel di ko wax ne jox na ko boppam bu wér ba wax ja jeex. bi ko sëriñ bi jàngee ba noppi wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko lii muy wax mi ngi mel ne yow mii nga dem ba waalo jënd fa am loo bi nga ñëwee ba ci yoon wi ñu jur doom yi di la laxasu naalam moom ñu. loolu mooy gàttal gi siiw na wér na lool ci beneen nettali. loo mooy mbooleem juri kër wallaahu alam. bismillahi rahmaani rahim awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'in. am naa dégg gu bari ci biir nettali bi. bi ci njëkk moo di sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daa jënd nit ñi te ñooy ñi ko topp ci boroomam ci ak jaamu yàllaam. bi loolu amee mooy waral ku am dara ci ak leer yàlla dalay xamal ne moo la moom. kon mel ne ne jébbalu mooy nangu sag moomeel wallaahu alam. ñu ñëw ci tombum ñaareel bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax war ngeen a sant yàlla mel ne daa am ku laaj nu ñu koy sante mu ne leen da ngeen naan alhamdulillahi alladi hadina li hada daa di jëmale baaraamam bu tedd ba
ca dënnam ba muy wax li hada siiw na. képp kuy sant yàlla am na xéewal goo gis ba tax nga di ko sant, moo xam daa nëbbu wala daa feeñ, moo xam daa bari moo xam daa tuuti. ku nekk ab jullit nekk ab murit boo seetee xéewal gi gën a rëy ci yow moo di Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. bu ñu xoolee waxtaan wi jàll léegi danañu xam ne ñun dañu ñëw tinu ca yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba mu tin ñu door a ñëw. kon bu ñu ñëwee àdduna li ñu njëkk a war moo di xam kii ñu yàlla booleel ak ni mu ñu dimbalee doog a fexee jëm ca bëggam ga ci ñun. ak bëggam it du wuuteeg bëggug yàlla te ñu xam ne fu ñu mën a toll ci am xel wala ak wilaaya sëriñ bi weesu na ko. kon li mu ñuy digal moo ñuy jariñ, fi mu ñu awale mooy yoon wa wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub ñetteel bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku mokkal qasiidak ixfaz li wajhikal karimi kulla man bam jeex, deretam ak sa deret jaxasoona te dootuñu teqalikoo siiw na. wax ju neex a dégg te naqaree dégg. képp ku deretam jaxasoo dootoo tàbbi sawara mukk, waaye cëy boo moyee yàlla subhaanahu wa taala faw mu raxas la ba nga set wecci. bari na lool yu ñuy jàmbat te li ko waral dañoo boole Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ak lu bokkut ak moom. sëriñ bi léppam leer la, ku laal ci ak lëndëm dara faw nga gis ko. fi mu ne am na yëf yoo xam ne ku dul am murit la gën a jig ci am murit wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub ñeenteel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na naaru góor wi jëm àjjana lii mooy ay yéreem: teggiin mooy tegga, tiis mooy tarkaja, muñ moo di lab ga, noppi moo koy wommat, tabe moo koy yafal, jàmbaara koy war siiw na. waxtaan wi am na tuuti ay wuute ci ni ko ñenn ñi di nettalee ba tey ñu xam ne tarka mooy ak buum. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu dañoo bëgg a xamal ne bala ñoo dugg àjjana faaw ñu am ay teggin bu wér tey muñ tiis yi, ndax àjjana ay tiis képp moo ko wër. li feeg jàlloo tiis yooyu doo ca tàbbi. huffatil jannatu bil makaarihi. tiis ak muñ dañoo ànd, moo tax sëriñ bi sësale leen. noppi ak tabe da lay dimbali bu baax a baax ci man li ñu la sant. yii yépp nag ku ko xoolaat xam ne jafe na lool kuy bëgg daray àdduna du ko gaaw a man, moo tax mu ne jàmbaara koy war. yal nañu yàlla dimbali wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub juróomeel bi. lii mooy xutbab Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci fasub sëy. alhamdulillahi alladi axalla alxalaala wa xarama alxaraam, wassalaatu wassalaamu ala man bi barakaatihi wa jaayihi yuniiluna allahu tabaaraka wa taala xayra maraam, sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al aqyaari al kiraam. amma baadu faqad xataba fulaanun fulaanatan bi sadaaqin wa shuhuudin wa bi waliyin li wajhi llahi taala al karim. yaa ayyuha alladina aamanuu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadiida. yaa ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa. wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaam inna allaha kaana alaykum raqiba. wa huwa aclamu bilmuhtadin. fa imsaakum bi macruuf aw tasriixum bi ixsaan. uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifa wa lam yaku min almushrikiina shaakiran li ancumihi ijtabahu wa hadiyahu ila siraatin mustaqim. wa aataynaahu fi dunya xasanatan wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. xabiltu wa raditu wa xamidtu wa shakartu wa amsaktu bi macruufin wa sarraxtu bi ixsaanin li wajhika alkarim. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. wér na lool. mel na ne kii maye bu waxee ba agsi ci wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin dafay yam su ko defee ki ñuy may wax li ci des, wala mu wax ko ci wolof te mooy nangu naa may gi, sant naa yàlla, danaa ko téye ngir yàlla sunu borom. mel na ne ku wax loolu ci wolof mu doy wallahu aalam.
ñu ñëw ci tombub juróom benneel bi. am na naar bu ñuy wax Abdul Wadud baayam da ko bindaloon ab laaj ne ko ku la ko tontu mooy sab sëriñ. benn bis mu ñëw njaarim ànd ak ñeneen sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu laaj leen ku ci yor téereb dalaa'ilul xayraat fekk Abdul Wadud yor ko te ci la defoon laaj booba. bi ko sëriñ bi jëlee fekk ca laaj ba tontu ko jox ko te gisu ko. ba mu delloo gis ko wax ko baayam mu ne ko dellul jébbalu te bul ñëwaat te bàyyiwu la mu def noona. siiw na. day mel ne li may xam ci biir nettali bi mooy kàttanuk sunu borom subhaanahu wa taala kenn xamul fu mu yem. naka noonu xam-xamam mbooleem lii ñëw lépp wér na ne sunu borom xam na ko gis na ko te bu agsee noonee mu ko àttee képp lay amee. du ëpp du yées su ko defee ñun jaamam ñi war nañuy bàyyi xel loolu te koy ñaan ak mucc ak ngërëm mbooleem ay dogalam wallahu aalam. ñu ñëw si tombub juróom ñaareel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas na koo yónni moog doomi baayam bu ndaw Sidi Muhammad ci ak aj Makka jox leen xaalis yu weccit ne leen bu leen ko tekki bu leen ko waññi waaye fu ñu àgg bu ñu génnee xaalisub réew mooma la ñuy gis bu ñu fajee seen soxla jàll. bi ñu delsee ba jox ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu génne ko muy benn dërëm mu jox ko Abdul Wadud ba tey ji ay sëtam dañu koy donnante ba mujj dañu koo def ay xaaj séddoo ko ku ne am ca dara. siiw na. subhaanallahi taala lii mooy barkeel fi mu ne daray Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu loo gis noonu lay barkeele waaye aka neexoon ki ko yor di sàmm lañu ko ca wax. gis nga Abdul Wadud bu doon jéem a tekki loolu kon du gis dara. naka noonu lépp lu ñu lay digal wala ñu la koy tere boo ko defee gis ne def nga dara boo ko bàyyee xam ne bàyyi nga dara wallahu aalam. ñu ñëw si tombub juróom-ñetteel bi. am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu tijji mbooloo mi tàmbalee ñëw benn benn mu xaw a mel ne ku soppiku ne leen dem leen ba ngoon ca ngoon ga mu woo leen ne leen xam ngeen sikku sëriñ ñu ne ko ku ñu ci dimbali ñu jël mu ne leen tàngoor ak wex ak naqari deret du sikku sëriñ. sikku sëriñ mooy ñàkk a jariñe. xanaa gisu leen ay xal mën naa xëy ne futéet ab dëkk ba dara du fa des waaye bu ngoon jotee balaa kenn fatu wuti ko njariñ laa ko waral. siiw na. kon li ñu war a xam mooy waxtu wu ne nañuy xool bëggug sunu borom ci ñun ñu di ko def bu nuróolu ñaaw ci kaw ak bu nuróolu metti ci kaw. ci loolu ci la sunu kaw di dem ba rafet doonte jubluwuñ ko wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub juróom-ñeenteel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ndaxam ma mar moos daa am ca nit yàlla ya ku baax koo xam ne ma nga feeñ ca aqsal mashriq gën gaa sori penku juddoo fa màgge fa dunde fa faatoo fa ñu sul ko fa te xamuñu ko mu di ko def ba dikk ci réew mu ñuy wax maghrib dajeeg réew mu ñuy wax kajoor ci seen yar baag yeewu ga ñu fexe ba xam ko xamle ko. siiw na. gis ngeen Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ab yar képp la tudd foofu akuk yeewu moo tax ñun ñii war nañoo góorgóorlu ci ab yar te xam ne mooy li sëriñ bi gën a taamu ci ñun wallahu aalam. ñu ñëw ci tombub fukkeel bi. Sëriñ Madu Jaw Paxa Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu da ko mas a wax limal wàlliyu yi nga xam te boole ci sa bopp. nee na keroog la ko wër ne wàlliyu la. nee na mu daal di rëdd ne Mët Jaw Paxa wàlliyu la. daal di rëdd daal di wane ne Maam Cerno wàlliyu la. mu ne ko faral woowu kooku ñoo bokk fu ñuy faye. mu daal di rëdd daal di wane ne Cheikh Anta Gaawaan wàlliyu la. mu ne ko faral woowu kooku ajjana la bàyyi koo woon te fa lay dellu. mu rëdd daal di wane ne Cheikh Ibra Fall wàlliyu la. mu ne ko faral woowu bu dajee wutoo nag ñun jamono ju mu nekk moo koy atte. mu rëdd daal di wane ne Cheikh Manumbe Xabbaan wàlliyu la. mu ne ma faral woowu kooku murit saadix la te murit saadix mu ëpp doole wàlliyu. mu rëdd daal di waneen mu rëdd daal di waneen rëdd ne alxaaji Malik Si wàlliyu la. mu ne ma faral woowu lu mu am ragal yàllaa ko may waaye du wàlliyu. siiw na. ci biir nettali bi da nga ci xame ne murit saadix ak ragal yàlla ak wàlliyu ay tur lañu yu wuute. mel na ne itam neexut a teqale ci kudul Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu
ba tey li ñu war a jubloo xam mooy sëriñ bi ci lan la woote dañuy fekk ne ci ak murit képp lay woote kon nañu jéem a doon murit saadex yal nañu ci yàlla sunu borom dimbali ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ñëw ci tombuk fukkeel bi ak benn am na ku ñuy wax sëriñ Cerno Siise bi mu gisee li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fil yawmi naja da koo laaj sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ndax loolu daa matale am ñenn la mu ne ko képp ku sukk jébbalu siiw na loolu mooy gàttal gi mel na ne kon li ñu war a jéem a xam mooy ndax aju nañu ci moom bu wér bay dugg ci loolu ñu ñëw ci tombub fukkeel bi ak ñaar sëriñ Mor Jobbe Jóob nee na bi ñuy nekk gànnaar sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu da ka daan wax moor ñun duñu ku ñu fi bàyyi ñoo fi bàyyee siiw na képp koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala xamal na la dara war ngay roy sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ci ni muy waxe ak ni muy defee gis nga lii muy wax sëriñ bi da koo xool ba xam ne wax gi amal na ko njariñ waaye bu fekkoon amalu ko njariñ du ko wax xam ne daa bàyyi ak njaboot ca gannaawam du ñàkk xelam léeg-léeg muy xalaat fii ñu nekk wan waxtu lañu fiy jóge ak nu ñuy muccee ak nu ñuy mujjee sëriñ bi di ko leeral ngir bëgg xelam dal rek bañ a am lenn lu muy sikki sàkka gën a gëm itam ab sëriñam bu loolu amee wa bashiril muminin wallahu taala alam ñëw ci tomb fukkeel bi ak ñett sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa laaj ay mag ashtaatan nu ngeen ko xame ñu wax ko lañu ca xam mu ne jubluwu ci loolu ashtaatan siin su tooy soosu mooy primi siin su tooy soosu lu muy tollul ci limu abajada ñu ne ko junni lañu ci xam mu ne leen bis penc lay xamle di ko misaal bis penc boobu ngeen di dégg nga xam ne bu dikkee lu yàlla sunu borom bind dana ko teewe nit ak jinne dara du ko wute ay kuréel lañ koy def bu ñu ca yeggee bu ci ne junni lay doon du ëpp du yées junni bu ne kenn na cay am set gu toll ne jóg dem ajjana te jaarul sawara kon góorgóorlu baax na lool siiw na lii sëriñ bi wax xaadalahu llaahu maxtaaralahu mbirum ëllëg la mbirum ëllëg kenn mënu koo xam ku dul yàlla sunu borom ak ku mu ko xamal lii mu wax faw mu am sotti na ba noppi li ñu war a def nag mooy li mu ñu mujje wax te mooy góorgóorlu bu baax ci jëf ndigal ak bàyyi ay tere tey tuub waxtu wu ne tey ñaan wallahu aalam ñëw ci tomb fukkeel bi ak ñeent sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ñaari gétt yi rekk a fi nekk gétt gu ci ne junniy nag la junniy nag yépp dañuy xuux mooy dellu ginnaaw dañuy xuux ba mu des wenn nag woo xam ne gétt gi mënuñoo tàggoog moom boo fexee ba jàpp ko te rëccul la des ca gétt ga dana la fekk si gétt gi nga xam ne moo nekk ci ndeyjoor di gétt gu baax gi julli juróom mooy nag wi dul xuux soo ko yeewee te rëccut lu bokk ca gétt ga dana ko fekk si dara lu baax lu mën a tàggoog julli juróom amul boo téyee julli juróom te rëccut fu lu baax nekk dana la fekk si gétt ga ca des fen mooy nag wudul xuux boo ko yeewee te rëccut fu lu bon nekk dana ko fekk si ndax lenn lu bon lu mën a tàggoog fen amul am na waxtaan wu nuru wii lool la mu ca wax moo gàttal wii dane julli juróom mooy bopp jaamu yàlla yi fen mooy bopp mooy yàlla yi war nañuy góorgóorlu lu ñu man ci daw fen ak bàyyi julli wallahu aalam ñu ñëw ci nettalib fukkeel bi ak juróom wala tombub fukkeel bi ak juróom ku ñuy wax bëtool xumma bi mu faatoo sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na wan nañu ko mbiram ba tax mu doon ñaan yàlla ci moom ba ñu ne ko lii nga def tax na am na juróom-ñeent ak moom ñu texe ci ay mbokkam daa di leen lim wax ne bu ñu ma waxutoon ma wax leen ko duma leen ko wax mukk wér na kon xam nañ ne sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu da daan jàkkaarloog ña nekk barzaq loolu lan lañu ciy jànge ku mel noonu lu mu la digal war ngaa xam ne mooy jëf jëgën waaye lu mu la tere war ngaa xam ne kenn waru koo def nañuy tuub tey farlu ci lu baax ndax soxna soosu bu fekkoon sunu borom wanul sëriñ bi ay mbiram lan lay def foofa ndax néew na fi mu toll nii ñu mën a xam waa barzaq la ñu nekkee
moo tax lii ñu sëriñ bi di digal mooy li nga xam ne bu ñu duggee barzaq moo ñu fay jariñ di ñu musal ci mbugalam sunu borom. bu ñuy topp suñuy xel nañuy topp ndigal yi tey daw tere yi wallaahu aalam. ñu ñëw ci tomb fukkeel bi ak juróom benn ci jataayu texi xaaj bu njëkk bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne la cay musle danaa leen ko wax yéen ñii fi nekk ragal yàlla sunu borom te jaamu ko, nangoo liggéey te ñemeg wéet, néewu bëgg te bërig muñ siiw na. sëriñ Tuubaa daa laa biir lool xaadalahu llaahu maxtaaralahu. loolu moo tax du yam ci defar li teew, day defar li teew bëgg defar liy ñëw. xoolal waxin wi bu baax, mel na ne li mu toll moom wóor na ko bu wér defaru na, waaye doyloowul loolu ma ngay xool ñey ñëw ca kanam te ñoo di ñun ñii, di leen laa biir di leen xamal seen jamono nu ñuy mucce. boo seetloo mbooleem li ñuy wax léegi ci yàqu-yàqu jamono ji lii sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu wax képp moo koy saafara, du leneen. te it da nga gis ci biir nettali bi ne sëriñ bi xam gi waxin doy na waar lool, ndax nekkul naan nii la jamono ja di mel wala naa, daa wax la ciy musle képp yam ca wallaahu aalam. ñu ñëw ci tomb fukkeel bi ak juróom ñaar. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas na am ay taalibe yu mu wax ne def leen ñeenti xaaj, wet gu ne am ñu fa toog mu jàkkaarloog ñi féete penku ne leen waa penku dama leen di laaj xiif lu ngeen xam ci li ko mën a faj. ñu ne cell mu laajaat leen ko, ñu ne ko lekk lañu xam ci li koy faj. mu wëlbatiku ca wet yépp laaj leen ko ñu wax loolu. mu wëlbatiku toogaat ca digg ba wax ne man mii itam xiif xëm ma lenn lu ko mën a faj lu dul lekk. na ngeen xam ne xiif dara mënu koo faj lu dul lekk. mbugalum bàmmeel itam dara mënu koo faj lu dul jaamu yàlla. man mii nag sunu borom ràbbal na ma ci àdduna mbalaanum sutura moo xam ne ku fi nekk muuru ci biir, waaye mbalaanum bàmmeel boroom a koy ràbbal boppam siiw na. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu boo gisee lu bari du jekki-jekki di ko wax, day am lu muy jiital. li ko waral xëy na daa bëgg mu gën a sax ci xel yi ak xol yi, ndax léeg-léeg ngay wax dara lu baax lool, ki ngay waxal du ci jàpp dara wala am lu mu ci fàtte, waaye bu fekkee lu mel ni am na ci lu waay gàtt-gàtt ak takk dana am lu mu ci fàttaliku. naka noonu gis nga alquran te mu doon ni mu doon wàcce benn xew-xew day xew sunu borom wàcce ci ay waxam, su ko defee kenn du ko fàtte wala dana yeex lool. ñaareel ba itam sëriñ bi taalibe yi màggal nañu ko lool ba jàpp nañ ne dara waru koo wëlbati. bu ñu ko gisee muy wëlbatiku yu bari yooyu danañ jaaxle lool, xam ne lii muy bëgg a wax lu rëy la, lu mat a déglu la wallaahu aalam. ñëw ci tomb fukkeel bi ak juróom ñett. am na ku doon sàkku sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ñaanal ñaar ak juboo ci ab sëy. sëriñ bi ne ko téemaleen a ñaanal ñu jub doog a juboo. yàqu goo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu moo ko waral siiw na. zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. day def sëriñ bi képp ko wax dana la tontu, te la mu lay tontu lu lay delloo ci sunu borom subhaanahu wa taala lay doon. saa su yëkkatee kàddoom saytaane day tiit, xam ne lu koy lor képp lay wax ak luy jëriñ xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. fi mu ne ñu bari li ñu jàpp mooy jàmmi àdduna ak juboo mi ngi amee ci waxtaan ak naxtaan. déedéet, jàmm dëgg-dëgg mooy ak jub. fi mu ne ñaar ñoo gis ñu ànd te ak jub jiituwul fa ñuy mujje mooy teqalikoo. ndax li koy waral benn ñuy jëw wala ñuy fen wala ñu sàggane dara ci ndigali sunu borom yi. su ko defee bu leen di mbugal ci seen diggante lay soqi ko, ndax bàkkaar ba ci seen diggante la sababoo. wala yazlimu rabbuka ahada wallahu aalam. ñëw ci tomb fukkeel bi ak juróom ñeent. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na lu ma am bañ ab tubaab moo ma ko may. wér na lool. loolu daa mel ne day firi baydu wi xilaa u dawil ishraaki lii xaada kullama rajawtu wa inni zu shukurin alal farqi ca muqaddimaat. ndax koo gis muy bañ ab tubaab yéefér la ci jublu. ku bëgg yàlla tamit dëgg du bëgg noonu bi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wallahu aalam. ñëw ci tomb ñaar fukkeel bi. am na ku doon sàkku ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mu ñaanal ko mu am doom ku tudd Ibrahim. booba sëriñ bi mi ngi gànnaar. bi mu agsee
fekk mu nekk ca biir xayma bi di bind bi mu ne assalaamu aleykum sëriñ bi ne ko wa aleykum salaam yaa aba isxaaqa ba mu delloo fekk soxnaam am doom ginnaawam ba ñu tudde ko isxaaqa ngir la mu fa nekkutoon siiw na nettali bii bari na ay wuute lool waaye lépp li muy tegtale mooy lu am la li ñu ciy xamee itam mooy kàttanuk sunu borom gi yëmul fenn innama amruhu ida araada shay'an an yaxuula lahu kun fa yakun ba tey am na ñoo xam ne saa soo jugee jëm ci ñoom ngir aajo fekk na mu faju bu yàgg nga door a mën a jug li koy waral jege gu ñu jege sunu borom lool subhanahu wa taala wallahu aalam ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak benn am na ñuy wax ne sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu fonkoon na lool ak tajwid ak wax fu yépp da ci daan taxaw nee ñu bu daan jàng ba agsi ci zu mirratin ci suuratu najmi dafay taxaw tuuti doog a wax fastawee siiw na at tajwid mooy ni ko naar yi di jànge loolu itam war naa tax ku nekk di ko jéem boo ko mënul nga door a jàng na nga mane fi mu ne am na ñuy wax ne xeeti njàngin wu ne am na jeexit bu bokkut ak moroomam ci nit ki te it ñu xam ne noonee mu ko daan defee na la ko sunu borom bëggee wallahu aalam ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak ñaar am na ko wax ne bu masaane nekk ci ñoñ xarab mel na gànnaar seenum njàng lay jànge bu nekkee faneen mel na fii ci réew mi di jàng seenum njàng siiw na am na ñu ne do daana ko wax la nii ñu koy jànge ci réew mi xëy na kon loolu di gën a dëgëral li ñuy wax ne réew mu nekk ci seenu làmmiñ lay jànge nee nañu itam juróom-ñaari njàngin yépp la jàngoon loolu da ko nuru yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee nañu nit ñu masaana ñëw day wax ak ñoom ci seenu làmmiñ wallahu aalam ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak ñett sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas nay jàngalu ab kaamil ba ñu ca nekkee mu génn laaj leen fu ñu toll ñu wax ko mu ne leen sama làmmiñu bopp wi jàng naa ci junniy kaamil siiw na am na ñu ne ci yéen la woon lii mooy kawtéef foo ko fekk am na lu muy leeral ci xel yi loo xam ne daa lëndëmoon fi mu ne sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ni muy liggéeyee ci zahir ni lay liggéeyee ci baatin li tax ay waxam kenn waru koo yokk kenn waru koo wàññi ñépp lay waxal buy wax mi ngi bàyyi xel nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi ñi ko fekke ak ñiy ñëw ak ku koy weddi ci xol wala xel ginnaaw ba mu fasee jaamu yàlla gu wér subhanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ca la muy wax wallahu aalam ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak ñeent sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana faral soppi turi wolof yi am na ko ko mas a wax aw turam sóoru saar mu ne ko muusaa saar siiw na ci loolu ngay xam ne sëriñ bi daa dond yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama zahir ak baatin ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam da daan soppi ay tur bu fekkee la muy firi nekkul li ñuy taamu te it danañ xam ne ci nettali bi aw tur am na jeexit jëmm lool wallahu aalam ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak juróom sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na bu ñuy jàng sama xasiida yi ku koy xerawlu fa ngay faloo doo ko fekke waaye ku ciy dugal leneen fa ngay folli ko doo ko fekke siiw na xerawlu mooy déglu ak teewlu su ko defee nañu xam ni xasiida ak alquran ak xadis am nañu ak wuute lool te mën naa xam loolu moo di alquran sori na kaw lool ku nekk noo koy jànge noonu nga koy fekke ku ciy caaxaan muy sag caaxaan ku ciy dëggal muy sag dëgg naka noonu xadis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daa ñëw ngir leeral alquran ak fi ñuy jaar ba mën a yëg ba xam bëgguk sunu borom xasiiday sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daa ñëw ngir tënk la téye la saxal la ci bëgguk sunu borom ak melo wu mu bëgg ku ni mel moo tax mu mel ne ku lay yar li ko waral ki mu jóge ci moom daa sës ci boromam lii jóge ci moom it noonu moo tax teggin yi ñu war a jox xasiida yi moo war a ëpp yi ñuy jox alquran ci bu wér su ko defee li ëpp ci murid yi loolu yi duñu ko xam ba tax ñu bari di am ay lor ci àdduna te fekk lépp ak ñàkki teggin moo ko waral wal iyaadu billah
fi mu ne ñëpp xam nañ ne ni ñuy warmaale sëriñ alxaaji Mbàkke du ñu ko warmaale sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu te maa ngi moom ku ci ne yor na ay loxo ak i tànk li ko waral la nekk ca moom daa nekkul ci man naka noonu alquran ak xasiida wallahu aalam ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak juróom benn sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas na ànd ak sëriñ Xamsatu Jaxate ba ca àll ba booba mi ngi gànnaar mu tëdd muy bés ba mu yàgg am luy riir jóge ci asamaan jëm si fi suuf ba riir ma ëppee doole jëmmam mu sori wàcc fa sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba loolu dalee fi suuf mu gis sëriñ bi raful deful dara mu door a delsi sëriñ bi ne ko sayyiduna jibril alayhi salaam la fi sunu borom yabaloon nee na nga wax li nga bëgg ñu defal la ko mu ne ko ëllëg bu ma fa ëppalewul ci yow bu ma fa kenn ëppale sëriñ bi ne ko te ngaa wut li sa moroom yi di wut mu xamal ko ne loolu la bëgg xaw a mel ne ku mer sëriñ bi ne loolu jërul mer ba nga ko waxee la ko sunu borom def siiw na ci lii la ñuy xamee ne sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu jéggi na dawee ci kattan gi nekk ci moom ndax xam nañ ne malaaka léppam leer la ànd ak sayidina jibril alayhi salaam moo jiite ñu bari ci malaaka yi bu ñëwee ci melo wii ci sëriñ bi raful deful dara danañu xam ne li ko sunu borom may rëy na lool sëriñ bi foo ko fekk ci yàlla sunu borom lay sax moo tax day mel ne kàttanug yàlla sunu borom képp moo nekk ci moom lu yëngalul yàlla sunu borom lu yëngalul sunu borom mënu koo yëngal te sunu borom moo bind yëngu ak dal lu yëngatu moo ko yëngal luy dal moo koy dalal wallahu aalam ñu ñëw si tombub ñaar fukkeel bi ak juróom ñaar am na ku sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu masa wax loo ci jublu booba day jàng alquran mu ne ko bëgg a dem àjjana mu ne ko xëy na waaye bu dee ci sama xasiida yi da nga ko am siiw na sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu sunu borom da koo may ci ay mbindam loo xam ne du ko wax ñu bari ngir bañ am kuy loru ci moom te fi mu ne lépp lu baax sunu borom da ko koo defal ci biiri mbindam wallahu aalam ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak juróom ñett sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu borom ab kerkeraan la bu amul fu mu yam loo gën di yëg di gën di jëm kaw loo gën di jëm kaw di gën di baax siiw na loolu mooy xam yàlla subhaanahu wa taala ndax boo ko tàmbalee xam bis bu set day mel ne da nga xam lu bari loo xam ne boo doon jàng ba sonn du tax nga xam ko xam-xam yooyu itam amul fu mu yam mooy li muy wax naan loo gën di jëm kaw di gën di baax te mooy loo gën di xam yàlla sunu borom di gën a daw tere yi di gën a góorgóorlu ci ndigal yi di gën a jege àjjana di gën a sori sawara noonu ba bis ba ngay jóge àdduna tabbi àjjanay barzaq wallahu aalam ñu ñëw si tombub ñaar fukkeel bi ak juróom ñeent sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Maymuna mu mag doomam loo am joxe ko loolu ci laa nekk siiw na mel na ne loolu da nga ci dégg ne lu waay di digle da caa war a nekk ba noppi di ko door a digle wa man axsanu xawlan mimman daa ila llaahi wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin koo gis muy digal kenn dara defu ko li ci ëpp da caa nekkul ba tey lii sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax dañuy xamal ne joxe taxut a ñàkk wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wallahu aalam ñu ñëw ci tombub fanweer bi soxnay barzaq bu leen sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu daan jàngal daajiin da leen di wan ginnaaw jublu penku bu noppee ba ne leen man ngeen ko ñu ne ko waaw mu ne leen bu ma demee ba déggatu leen sama yuquk tànk ngeen riim siiw na yuqu mooy yur riim mooy njàng fi suuf ndànk lii sëriñ bi di def danañ ci jànge lu bari loo xam ne bokk na ci góor war nay sori ay jigéen lu man ndax li ñu war a xam ñun mooy jigéen waxuma yaramam waaye léppam daa nekk awra ju ñu war a nëbbu léppam daa nekk awra ju ñu war a nëbbu waxiinam defiinam toogiinam jugiinam doxiinam ku mel ne noonu boo koy xool wala ngay déglu kàddoom faw nga ciy bànneexu moo tax sori képp moo ñu mën a musal ci seen lor fi mu toll nii jamono ji àgg na foo xam ne kenn jàmbatul lenn ci jigéen dañoo jàpp ne dañoo war di jaay di jënd wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ñëw ci tombub fanweer bi ak benn sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa tomb ñaari tomb ne mawu ak fuuyu daa di teg loxoom ca benn tomb ba ne mawu mooy barzaq
barab la boo xam ne ku fa dawalul dara da ngay xalam mawu ba bis penci ndax doo fa fekk dara teg loxoom ca tomb ba ca des ne fuuyu barzaq lu fa waay yor lu mu bari bari da ngay fuuyu ak moom doo ca may kenn ndax xamoo kañ la bis penci di taxaw siiw na lii ku ko gis da nga waaru da nga gën a farlu ci def lu baax te ñu xam ne Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu li muy wax lépp lu muy jàkkaar lool la wallahu aalam ñu ñëw ci tombub ñaar fukkeel bi ak ñaar Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ngeen moyu tooñ ndax dana waral ñeent dana xañe jubaluk sunu borom inna allaha laa yahdi al qawma zalimin dana xañe ndimbalul sunu borom wa ma li zalimina min anseer dana waral itam mbugalum sunu borom inna minal mujrimina muntaqimun siiw na nettali bii li muy tegtale mooy jëf ndigal baax na lool waaye bàyyi ay tere moo ko gën a baax gën koo metti teewul ku mën a boole ñaar yépp mooy li war te mooy li ñu digle wallahu aalam ñëw ci tombub fanweer bi ak ñett Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na wala takun min alxaafilina inda niyati ndax inna allaha alimun bi zaati sudur wala takun min alxaafilina inda alqawmi inda alxawli ndax qad samia allahu wala takun min alxaafilina inda alamali ndax innahu bima taamaluuna basir laa ilaha illa allah siiw na Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu dañoo bëgg a jàngal yéene ci suñuy jëf ak suñuy wax li ko waral mooy sunu borom daa bàyyiwul dara waaye jàmm bi mooy bàyyi dara lépp looy wax wala nga di ko def la nga ca fas rek la la yàlla sunu borom subhanahu wa taala di defal moom it la lay fay saa soo dul bàyyi xel sunu borom ci say wax ak say jëf nag sa lépp bu doonul ak neen du ko sori wallahu aalam ñu ñëw ci tomb fanweer bi ak ñeent Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa tomb ñetti tomb teg baaraamam ca tomb ba ca digg ba ne nit kii di dàq àdduna mii ci kanamam dee mi ngi nii ci gannaawam di ko dàq te àdduna mii muy dàq danaan mes dee mii ci gannaawam ne ko nuus siiw na nuus mooy jàpp bu dëgër waxtu wu ne ak dundam day wàññiku te mu mel ne lu ko dul xam àdduna itam li ngay wut boo ko amee moo lay xemmem loo leneen wallahu aalam ñu ñëw ci tomb fanweer bi ak juróom Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na li ñuy jàng ci téere yi lépp daje na ci warma ñett la warma sa digg ak sa borom warma sa digg ak sa bopp warma sa digg ak say morom sa digg ak sa borom lii warma ji mooy toppi ndigalam bàyyi tereem santub dogalam sa digg ak sa bopp lii warma ji mooy looy bañ ñu di la ko nettalil bu ko def boo wéetee ak boo wéttalikoo sa digg ak sa morom lii warma ji mooy loo bëggul ko la ko def bu ko def kenn te ku la ko def nga jéggal ko siiw na lii mooy waxtaan wi dajale lépp koo gis ci gàttal mu am lu muy jàmbat loolee muy jàmbat bu ko xoolee fii gis saafaraam wallahu aalam ñëw ci tombub fanweer bi ak juróom benn Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa teg loxoom ci mbaggum Sëriñ Maxtaar Bintaloo ne ko bu ma leen wanee gannaaw mbaa du ngeen jaamu ay xërëm mu ne ko Mbàkke kenn du la xam di jaamu ay xërëm ñetti yoon Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu ma leen wanee gannaaw xam ngeen luy jaamu xërëm mu ne ko xanaa nga leeral ñu ko sëriñ bi ne ko bu ma leen wanee gannaaw ku sant sama sant wii wala kuy darajowoo sama daraja bu ngeen ko gisee tàggalikook mbaxanaa ki dàll raam jox ko seen addiya kookee bu dee ndigali yàlla yi du ko def te day yàlla yi du ko bàyyi yéen a ngay jaamu xërëm te kuy jaamu xërëm xam nga fa la sunu borom di boole xërëm ba jëme mooy safaanub àjjana kon bu ma leen wanee gannaaw bu leen jaamu xërëm siiw na daa mel na joxe addiya ak màggal nit sëriñ bi daa bëgg ñu koy def ngir yàlla sunu borom te koy bañ a takk ci nit ki loolu itam mooy tax kenn duñu nax kenn fi mu ne nit ki ni mu war a sàmme boppam ni la war a góorgóorloo bay sàmm keneen léeg-léeg mu wóor la ne kii boo ko joxee alal da koy moye yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon boo yëkkatee alal jox ko day mel ne da nga koy dimbali ci ak moy naka noonu day mel ne boo koy màggal da nga koy soññ ci taqoo la mu nekk safaanu kuy jaamu yàlla sunu borom wallahu aalam ñu ñëw ci tombub fanweer bi ak juróom ñaar Sëriñ Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu am na bis ca Ceyeen Jolof mu teg loxom bu tedd ba ci suuf si ne ndaxam moos li dale fii ci Jolof ba fa gën a sori ca Saalum njubag lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax
ticci gàññi mooy bari jub ak lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticci ñetti yoon la ko wax xam ngeen lu tax ñu ne ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ne lu baax dane duma ànd ak lu bon itam ne duma ànd ak lu baax sunu borom mi leen bind itam ne duma leen boole doomu aadama moom jug fa siyéenee jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen lu baax ak lu bon nu melax ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne mi ngi mel ne nga wut sa ngunu mooy kaaf rabb ko ba mu fatt nga wut say muusi siiru dugal ca ba mu fees dell nga kër këri ba am sa ginaar dugal ko fa ne da nga koy yar ndaxam moos boo ubbee muus yu ne jaw mooy bari nga fay fekk ak i dunq mooy laaf ni muus yi di def ganaar ga ni la jëf yu bon yi di def jëf ju baax kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mela ñu ne ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ne mi ngi mel ne ku ñuy coow ci bari ay yére saa su summi ay yéreem sànni ca taal ba fu muy mujje ci rafle rek xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mela sëriñ bi ne mi ngi mel ne ku am géddam denc ci ay bukkeem ba mu fees mu kër këri ba am ak géttam mu kër këri ba am gàttam dugal fa ne da koy yar ndaxam moos bu ubbee bukki yu ne jaww la fay fekk ak gàtt yu ñu rey ni bukki bi di def gàtt yi ni la jëf yu bon yi di def jëf yu baax yi kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon xam ngeen lan moo di géddilee ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne mooy xol bi xam ngeen lan mooy bukki yee ñu ne ko déedéet mu ne mooy jëf yu bon yi ngeen di def xam ngeen lan mooy gàtt yee ñu ne ko déedéet sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu ne mooy jëf yu rafet yi ngeen di wut a def bu ngeen bëggee ay gàtt ni ngeen rey seeni bukki yi nag li ñuy bari jenn jaasi tuub ju dëggu mën na leen a faagaagal bu ngeen reyee seeni bukki nag ba benn bukki nekkatu fi gàtt yi moom fu ñu fare lekk fa naane fa dong la ñuy bëgg siiw na loolu sëriñ bi wax boo ko seetloo da nga xam ne ci déw jëf yu bon yi ci la ñuy rawantee koo gis muy farlu ci jëf yu baax yi te du bàyyi jëf yu bon yi daanaka day sonal boppam ci ni mu leere ci biir waxi sëriñ bi loolu itam teewul ñu war di farlu ci jëf lu baax donte dañuy moy yàlla itam ndax sunu borom nee na innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat lu baax day far lu bon waaye bu fekkee loo def ci lu baax ñu far ko lu bon looy am wal iyaadu billahi taala wallahu alam ñu ñëw ci tombub fanweer bi ak juróom-ñett am na bis sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu woo mbooloo mi ba ñu ñëw mu ne leen tuubi leen te dem jaamu yàlla sunu borom ba muy ñetti yoon daa di ubbuwaat ba waxtu wa del ci ëllëg sa mu ibbi ne leen kaay leen ma firil leen seen baati démb ya li tax ma ne leen tuubi leen mooy bisa ngi ñëw muy yawmal xiyaamati da ngay gis nit muy daw di daw ba malaayika taxaw fi kanamam ne ko diw looy daw te ngaa taxaw mu ne ko damaa gis ci sama kanam lu raglu li xesaw te lu ma daw bëgg koo sori mu gën maa jege malaayika ma ne ko kon boye boo taxaw ndax loolu mooy jëf ja nga daan jëf ba nga nekkee àdduna la leen mënoon a teqale mooy tuub te fii du barabub tuub yéen a bokk fa ngeen jëm muy safaanub àjjana tuub leen bala leen a looloo dal li tax ma ne leen jaamu ji leen yàlla mooy bisa ngi ñëw boo xam ne da nga gis nit muy daw di daw ba malaayka taxaw fi kanamam ne ko diw looy daw tee ngaa taxaw mu ne ko damaa gis kër yu rafet yu taaru yu xeeñ lu neex te lu ma gën a daw ngir bëgg koo jege mu gën maa sori malaayka ma ne ko kon baye boo taxaw kër yee moom la ñuy faye ña doon jaamu yàlla ci àdduna ba nga nekkee àdduna nga ca mënoon a am la ca mënoon a may mooy jaamu yàlla fii nag du barabub jaamu yàlla baye boo nga taxaw ndax fee du say kër kon jaamu ji leen yàlla bala leen a looloo dal siiw na sëriñ bi daa bëgg ñu xam ne sunu borom daa xas àtte ne jaamu yàlla mooy yóbbu nit àjjana mooy yàlla mooy yóbbu nit sawara moom it fa su ko yéenee tebbi nee na itam ku koy fas yéenee tebbi day sonn ta'iba man araada an yanqudama abramahu man dayfuhu lam yudama nañuy farlu ci ñaar yi mu ñuy digal te mooy tuub ak jaamu yàlla sunu borom képp ku génn àdduna ba gis dooley tuub ak def lu baax doo bëgg lu dul ñëwaat àdduna ba sax ci ñaar yooyu nañuy moytu lu bon suñ kem kàttan te xam ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu li muy wax lépp waxiinu kuy gis la wallahu aalam ñu ñëw ci tombub fanweer bi ak juróom-ñeent sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na bis mu woo cheikh si ne leen taalibe yii juru leen jëndu leen jàpp leen ci tooli xare duñu seeni jaam taalibe yi ay sàmm rekk ngeen ci ab sàmm nag bu xëyee di sàmm des na ko bindal ñaari raa bu mu réer bu mu ruur ku fexe ba say taalibe réeruñu
ruuruñu yawmal qiyaamati ci santante ngeen di mujje waaye ku sàggan ba say taalibe réer wala ñu ruur yawmal qiyaamati ci jàppante téere baat ngeen di mujj siiw na. moo tax sëriñ bi ak taalibe bi ku nekk war nay seet la ko war ci moroomam mu di ko def. sëriñ bi digle lu baax tere lu bon gannaaw bu ca saxee moo ko war. taalibe bi lu ñu ko digal mu daal di koy def lu ñu ko tere mu daal di koy bàyyi moo ko war. wallahu aalam. ñëw ci tombub ñeen fukkeel bi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ngeen xamoon fa ma jële sama xasiida yi da ngeen ko fonk wuutewul ak may dagg samay cër di leen ko jox siiw na. am na itam ay nettali yuy feeñal ne kafe mooy deretam lu mel nii boo ko déggee li nga ciy tegtaloo mooy sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu day seet loo xam ne bu ko waxee ci màggal yow mi koy dégg mu wóor la ne loola màgg na muy waxe foofu ngir nga mën a màggal li mu bëgg nga màggal ko ak ngir nga mën a dégg li muy wax dëgg-dëgg fi mu ne bu ñu waxoon lii mooy karawuk sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu xel du xalaat di ko teg fi suuf wala nga koy teg wala nga koy def nenn naka noonu la mbindam mii ñuy jàng wallaahu aalam. kon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. téere bi ñu doon def di jataay texe xaaj bu njëkk bi kon foofu la yem ñoo ngi ñaan yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu faw ci barkib xasida yi.